mbokk internet yu BGTV maa ngi leen di nuyu di leen wax nag yéen a ngi sama rubrique tout dire tey nag ma seet si ndaanaan doomu Médina bi laa seet si ki nga xamante ne kenn dootu ko présenté ndax bu ma nee doomu Médina bi rek seen xel war na dem si kenn ndaanaan bi laa seet si El Hadj Keita moom laa tey ñëw jël si répétition am aussi pour ñu def tuuti ITV rek El Hadj yaar naa la. waaw fay naa la Amy Niang Ballo di nuyu waa Bour Gueweul TV di nuyu Assa di nuyu sama caméraman bi di nuyu Bour Gueweul di ko jox wàccuwaayam di kontaan ci seen teewaay. El Hadj ñu fekk la si ay répétition yi am doole dafa am looy wàcc wala. non boobu ba léegi ñun depuis confinement bi ba léegi depuis ba ñu tëjee ba léegi chaque ngoon dañuy répété waaw waajuñu dara dañuy répété rek pour jàpp forme tuuti. waaw waajoo ay soirée wala foo si tool. instant yi jëlaguñu dat sax. waaw ak dëj bi nekk suñu kaw nii. moo tax jëlaguñu dat dañuy xaar ba ci kanam tuuti rek waaw. tey nag El Hadj ñu dana yëkkati mooy sa relation ak Papa Thione Seck mu dëdd fi yal na ko yàlla yërëm yal na suuf sedd si kawam sunu papa jooju loolu rek lañ koy ñaanal El Hadj sa diggante ak Papa Thione lan la njëkk a laaj. waaw sama diggante ak Papa Thione yàlla dafa def muy sama papa ba pare bëgg ma lool muy nuyu waale tamit di jàlle waale faramaane ñëpp ak Ramdaan ñëpp. waaw dinañ jàll suñu papa Thione maag moom suñu relation papa ak doom la yàlla dafa def ba ma paree sama anniversaire bu ma doon def Douta Seck yàlla def mu réussir mu jógee xajatuñu Douta Seck amatuñu fu ñu jouer parce que boobu public bi macha allah commencé nañ ñu wuyu ñu ne pourquoi pas ñu dem penc mi boobu Wally mi ngi fay jouer ñu ne pourquoi pas ñu dem penc mi benn jour ñu dem man ak Biram ñu dem si Papa Thione woo suñu benn grand Paco boobu mi ngi dëkk rue 31 ñu woo ko ne ko dañu bëgg gisante ak Papa Thione pour commencer jouer penc mi mu woo ko Papa Thione ne ko kan booy El Hadj Keita mu ne ko waaw mu ne ko nee ko mu ñëw kër ga ñu dem kër ga bi ñu toogee di waxtaan rek lim ma njëkk a wax rek ne ma li ngay way say morceau di ci dugal français moo ma gën a neex parce que musique parfois day du laaj kese nga nekk ci mbalax mi di way olof kese faaw ngay laalaat yenn branche di wax parfois nga làq pulaar boo déggee pulaar ma ne ko dégguma pulaar mu ne ma yaa ngi làq bambara ma ne ko waaye yàgg naa way bambara mu ne ma waa dee koy boole bambara bi français ak wolof moom ma njëkk wax loolu ne ma boo amee beneen làkk tamit nga boole ko ci parce que woy warul yem ci olof kese ma ne ko ndeysaan moom depuis boobu nag mu jox ma penc mi ba ma ñëwee foofu premier jour mu ne ma xoolal jour bu la neex tànnal jour bu la neex nga ñëw jouer penc mi loolu nag muy li ma marqué ci moom mujj gi lu may defati même bu ma ko wóor sax daf may woo téléphone ba pare Papa Thione demoon nañ ba su ma ko woowee heure bu ma ko woo téléphone bu julliwul daf may rappelé waaw pare saa dañ koy woo bu jullee sax ba pare bu ñu mënee day julli bu paree rek daf may rappelé waaw moo tax ñun xaaruñu ba mu dëddu àdduna ñuy doog a def hommage déedéet man dama daan dem kër Papa Thione di ko seeti ñu bari dañuy defe ne dama profité pour def hommage nii rek ci Papa Thione déedéet man ak Papa Thione dafa am fu ñu jaar ndax penc mi ba ko jeunes yëpp soxlaa man ba ma demee man la ko jox joxu ko keneen à part Wally man kese maa doon joué penc mi du keneen moo tax dafa am fu ñu jaar muy sama pap ma koy ñaanal àjjana doon këram di ko ñaanal lim fi bàyyi nag incha allah ñun xam nañ ko parce que Papa Thione monument la woon Papa Thione ay wayam boo ko dégloo di nga xam ni missionnaire la woon dafa doon missionné ndax wayam yëpp day yeete day yedde te way wu diglewul yeetewul ay naxaate la boobu dañ ciy gën a góorgóorlu ci loolu ndax loolu rek message la message bu jàlloon la muy maanaam xale yi nañuy gëstu maanaam foofu jàngal nañu ñun ñëpp képp kuy waykat jàngal na la waaw. El Hadj si rendre hommage boobu laay ñëw ndax béykat yi gis nañu nga rendre ko hommage 2STV. El Hadj technicité bi mu def. ak mun way son yi da nga yàgg nekk fan si Papa Thione wala yow da nga ko yàgg côtoyer. moom laa lay wax nii dafa am lu sacré loo xam ni man ak moom la parce que Papa Thione ba ma koy njëkk a gis rek damaa yuuxu wayam mu ne ma yee fils mag yow xanaa xamoo ñoo bokk ay timbre de voix
ne ko ah papa mu ne ma waaw mu ne ma yow boo wayee buñ la dégloo boo wayee boo ko tegee ci temps dañuy naan Papa Thione mooy way. ndeysaan loolu nag ma ko ci sant di ko ci gërëm Papa Thione daal amuñu leen lu di ko ñaanal yàlla xaare ko àjjana. loolu fi mu ne nii kañ loolu rek la soxla ñaan. hommage bi nag buñ ko defee mooy suma digganteeg moom dafa sori woon daf ma jàppe woon kon doomam ba yàlla def ba mu jugee tribunal procès penc mi bi. ba mu ko gañee bokk naa ci ñi mu njëkk woo ba mu jugee ci bunt bi. mu nekkee ci bunt bi ne ma xam nga fan laa nekk ma ne ko fan mu ne ma maa ngi nii buntu tribunal. waxal alhamdulilah ma ne ko alhamdulilah papa mu ne ma waaw penc bi gañewaat na marché bi. léegi ñëwal yaag biram ngeen xool incha allah bu yëpp ibbee kañ ngeen di joué loolu nuñ mujjee wax man ak moom mujj gi après mag biram sax chaque jour jamono yi yëpp dafa mel ni dama doon sentir dafa am lu sentir lu ma doon sentir parce que avant moo dëddu boobu ba léegi maa ngi doon naan biram doo woo Papa Thione ñu jéem a xool bagage yi kañ lañ koy duwal wala nga woo Mouhamed Seck boobu ndeysaan ndekete fekk na boobu moo doon sunu dernière wax ma ak moom. ba album moom tamit ba muy génnee ku ci nekk ñii 2 sons nga def ñii 3 sons mais maa ngi moom def nañ 6 sons man ak moom. def nañ ci ay salsa man daal ñàkk naa man tamit waaw. xaw ma ku ñàkkul mais El Hadj Keita ñàkk na parce que daf ma doon conseiller di ma wax lu baax di ma teg ci fan laa war a tegu ne ma yar bi nga am bul ko mës a changé bul soppeeku. ma ne ko incha allah du ma mës a soppeeku loolu lañ mujjee wax moom. kon xam naa ne man soppeeku waruma. te incha allah nii la ñuy mel. waaw di ko jaale tamit sunu yaay jàng di ko jaale Wally Ballago suma mag suma xarit waaw di ko jaale àdduna. di ko jaale ñoom Alioune Seck Mohamed famille bi yëpp waaw. El Hadj léegi wax nga ko nee nga Wally Seck sa mag sa xarit sa digganteeg Wally laay ñëw ndax barki démb gis nañu encore nga dem si 8e jour bi di ko jaale mu téye sa loxo nuyu la saafanteeg yow téye sa loxo yóbbu la ba sunu tonton Mouhamed Abdallah Thiam. excusez-moi autant pour moi bu fekkee juumuma téye sa loxo mu ñaanal la loolu internet yi yëpp gis nañ ko ba pare aussi mu jaxal la jaalewaat la Papa Thione relation bu particulière boobu lan la yow ak El Hadj. waaw dama ñëw indi enveloppe parce que tamit daf ma ko defaloon. ba sama papa gaañoo dafa fekkoon mu am ci yu mu nekk ñëwul woon waaye ba 8e jour bi passé dafa ñëw ba sama kër ñëw jaale si ma pare ñëw jox ma xéwal gu bari ñëw jaale si ma man tamit mënuma dem kër Papa Thione di jaale ji Wally def loxoy neen xel xalaatu ko moo tax ma jël sama enveloppe ma jox ko ba ma ko doon jox sax dafa bañ mu ne ma déedéet ma ne ko man maa la ñaan ngir yàlla nga téeg ko ba ma ko joxee mu ne ma déedéet yow man maa lay jox ma ne ko waaw mais téel bii rek ma jox ko mu ne ma man maa la war a jaxal ndax Papa Thione sa papa la woon maa ngi yow ñoo bokk benn papa kon Wally suma mag la te àdduna du neex ba nga mag sa mag te àdduna du neex ba nga nag mag sa mag te àdduna ba incha allah ba may sàngoo suuf Wally sama mag lay doon te du ma mës a doon magam te incha allah ba loolu kóllëre boobu dama koy sàmm ba may sàngoo suuf waaw parce que man ku ma xam-xam ni je triche pas yàlla def na ñëpp laa am jàmm man yàlla dafa def universel la maanaam pour ay parparloo yooyu noonu du ma sax dugg ci détail ndax dama teel a xam ki ma doon moo tax du ma dugg ci dara yu waaw yoo xam ni dañ ma ci ŋàññ wala dara noonu lañ ma yaree te incha allah loolu laay doxal. El Hadj deewu Papa Thione bi est-ce que nekkul nag dina xamante ni il est temps artistes yu booloowaat nekk benn ndax korot nee naa amul ay kii artiste la amul maa am buzz amul kii sama fans la ñëpp nekk benn ñëpp booloo nekk benn est-ce que nekkul tam temps jot bi pour artistes yoo am yëpp nekk benn. Papa Thione message nañu fi bàyyil àdduna nañu fonkante jàppante bëggante te muy doon dëgg te mu bañ a doon ay tricherie waaw nit boo defee lool rek suñu borom dina la jàppale ci lépp parce que rakk topp mag comme li ma daan wax suñu papa Youssou Ndour la mu woyoon ne rakk topp mag doom respecté bàyyi ngelawaay bul ko fooyee ñun ci loolu la ñuy dox te incha allah duñu mës a jóg ci yoon boobu
mooy maanaam ki ñu mag xam nañ ni moo ñu mag ki ñu jiitu xam nañ ni moo ñu jiitu ñun dañuy topp ci ginnaaw teewul la ñu war a séddale da ngay am boo waree am rek da ngay am. loolu la ñun foofu lañ toll te foofu la message boobu loolu la parce que loo baax da ngay dee loo bon da ngay dee kon baaxal te mu fekk la ci lu baax. noonu la demee ñun suñu borom yar nañu ci loolu. ba incha allah duñu wàcc yoon boobu respecté nañ ñëpp jox nañ cër ñëpp képp ku ñu mag ci aar xam nañ ni kii moo ñu mag jox nañ ko cër muy suñu mag yeeg Papa Diouf ak ñoom ñëpp. ay Alioune Mbaye Nder ñoom ñëpp ñoom ay Fallou Dieng suma pap ñoom ñëpp dañ leen fi fekk. waaw man tamit ba ci sama génération ay Momo Dieng ay Tarba ay Sidi ñun ñëpp naajoo ñun ñëpp dañuy jàppalante bastion ñun ñëpp dañu bëggante fonkante te mu nekk dëgg nag. parce que ku ci nekk àla kulli haal li nga war a lekk da nga koy lekk. loolu rek la ñu mën a def ñu avancé. waaw ma dool ci itam ñu bañ a déglu fans yi. nekk benn say. waaw déedéet moom laa lay wax nii. fans yi ñoo naan kii yaa mën kii. yaa mën kii. xalaatoo ni ñooy xaw a indi tuuti problème. mais loolu fi lañ ko fekk fi lañ ko bàyyi mais yow artiste bi war nga xam nooy doxalee. loolu képp la. waaw kenn bañ laa dugal ci lu ñaaw kenn bañ laa wax loolu ñaaw boo ko defee rek. di nga noppalu ko de ñun foofu lañ toll nag ñun loolu lañ suñu borom teel a yaree ñu bëgg ñëpp fonk ñëpp waa respecté ñëpp jox seen cër ku def lu neex ñu la def nga lu neex maanaam amuñu xolub ki ñaan yàlla defal nañ loolu. ñu gis tamit aussi koroot ba Papa Thione Lacko Papa Youssou Ndour dafa taxaw bu rafet ay ñoom Papa Ismaïla Lo Papa Youssou Ndour na waa bul jooy papa ndax maa ngi fi Pape Diouf jóge fee na ko may sa mag yow nga ñëwati Sidi Diop na ko ñoo bokk li ñuy jooy aussi foofu la aar toll parce que àdduna loolu mooy àdduna ihsaan da ngay rafetal sa àdduna parce que pour boo génnee àdduna waaye Sénégal nag dañoo baaxoo ni tant que deewoo rek baaxoo waaw tant que deewoo baaxoo te ci ba ngay dund duñ la baaxal déedéet loo def ñu critiquer la looy def ñu looy waaj a wax ñu waaw mooy loolu mënut a ñàkk ci àdduna lañ ko fekk waaye yow moom laa lay wax booy baax rek baax demee ak Papa Ismaïla Lo ñooñu amuñu woon sax jot ñoom seen jot xam la musique ñoom foofu lañ toll woon tendance boo amaan ci fans yi la comme ni nga ko waxee rek mais ñoom liggéey lañu def ñoom dañoo liggéey ba toll fii ba pare ñoom yóbbu suñu musique fu ne partout ñun nañ jéem a xool nu ñuy yóbboo musique bi feneen waaw loolu rek moo ñu ci desee ba pare di def ay paroles yoo xam ni yu riche ay paroles yoo xam ne ku ci dégg jariñu nga xam ne ëllëg bu ñu dëddoo àdduna sax dinañ xam ne ñii woyoon nañu loo xam ne ay thème la ñu thématiser ko bañ a topp ambiance bi tuuti parce que ñun ñëpp mën nañu ambiance fii ambiance bu ñetti sabar ñëwee rek mën nga tëgg mu neex musiciens yi tëgg ñu accompagner ambiance mais parfois nañuy jiital paroles yi musique bi toog ñu waxtaan ak askan wi mooy maanaam parce que message la ñuy war a jàllale un artiste mooy da ngaa war a aar béppum tiis artiste le mot artiste maanaam da ngay aar tiis noonu la demee ñun foofu lañ toll yàlla nañ suñu borom sàmm képp kuy waykat wéral baati parce que ñun amuñu leneen buñ sañoon ñun dañuy football ñii dañuy kii parce que mënu am na lu ñu bëggoon def ko jàng nañ mais dem nañ ba jàng bi sorewuñu ci ñu dem football ba sorewuñu ci ñu ñëw ci musique yàlla def di ñu ci ubbil wërsëg kon dañ koy fonk jàpp ko waaw ku ñu ci bëgg nag nañu ci bëgg ku ñu ci bañ alxayri duñu wàññi dara waaw noonu la demee. El Hadj ñoom gestes yi ñuy def acteur musique képp kuy acteur nekk ci musique dafa mel ni loolu mooy seen rôle. waaw lii foofu lañ toll moom laa la wax àdduna foofu la toll. loolu mooy ci wàllu bëggante bi rek fonkante wóolante respectante kuy sa papa nga xam ne sa papa la kuy sa mag nga xam ne sa mag la. foofu lañ toll moom laa lay wax nii. moom laa lay wax nii li nga wax noonu ñoom foofu lañ toll woon ñoom musique lañ daan musique bu neex lañ daan coowee seen coow yëpp loolu la woon musique bu neex tey musique bu neex bii may wax parole yi nii bu riche bi day jariñ ñoom loolu moo daan seen kii objectif bi loolu la pour message yi jàll moom laa wax ay missionnaire lañ mais ñun dañuy topp seen ginnaaw rek parce que ñun mënatuñu def li ñoom Papa Youssou Ndour ak Papa Thione Seck def mënatul nekk moo tax ñun bu ñu ñëwee rek jaar nañ beneen côté mais parfois faw ñu indi message yi teg thème yi thématiser lépp
waaw noonu la demee moom waaw li nga wax rek laa lay rejoindre waaw. parce que danga ma dagg te dama bëgg lépp leer ndax internet yi ñuy seetaan da ngay poser mu leer nga tontu tam aussi lu leer. El Hadj ñu jóge ci ay violence fan yi dëkk bi dafa yëngu woon dee yi bëri woon na blessé yi bëri woon na El Hadj def nga vidéo lancé nga message jeunes yi El Hadj boobu ba léegi tooguma ak yow jàkkaarloo yow pour laaj la ci loolu aussi. di jaale képp ku ci ñàkk sa bakkan di masaw képp ku ci feeb ku ci am ay gaañu metti woon na lool taroon na loolu waaye Sénégal jàmm rek lay am. Sénégal moom ku fi jëmbat rek jëmbat ci jàmm te xam ni jàmm rek lay am ndax sunu mag yi baax yi kilifa diine yi ñaan nañ fi moo tax jàmm rek man damay jàpp ni pënd gu wëri la woon rek lu doon jàll la rek te jàll na yàlla na jàmm yàgg. waaw loolu du ma fa xuus parce que affaire waaw lu rëy la loolu lu rëy la doo ci xuus da ngay jàdd parce que yàlla na ñëpp am jàmm lañ soxla ci réew mi waaw loolu la. El Hadj gis ngeen ñu temps yi passé tendance bi bëri woon na si milieu showbiz bi quand Wally Seck quand Sidi Diop Tarba Mbaye dugg na si coow lu bëri woon na mais gisuñu El Hadj wax si El Hadj dafa toog neutre toog su rukkam lan la sa ginnaaw ak sa entourage wala fan si ñoo ne El Hadj bul wax wala yow bul génn single parce que ñëpp a doon génn single même doomu maam góor bi Talla génn na single Tarba génn na single coow lu bëri woon na El Hadj lan la lu tax El Hadj noppi. loolu du débat. matul seede. pënd bu wuri la woon du débat pënd bu wuri la woon na doom respecté doom respecté baay doom topp mag waaw rakk topp mag doom respecté baay man foofu laa toll. man musique carrière musique laay def man footballuma duma Ligue des champions defuma Ligue des champions defuma arène bëriwuma defuma Paris Marseille wala Barça Real. je suis pas carrière musicale laay def. yow kenn déglu si da dooma du tax man du ma déglu tamit. man je fais de la musique. je me concentre de ma musique carrière boo xam ni bu sain laa bëgg boo xam ni non dama topp sama yoon teguma kenn bët lijjantiwuma dara lu ñàkk fayda je vis ma musique lu ma ci am jël baax na foofu laa toll. question boobu loolu laa ciy tontu. doo ngaa ka de. vrai Boy Médina nga xoolal maa ngi lay dagg di la kii nga may fel gis nga li muy tontu leer na mbokk internet yi la ngay tëjee émission bi. li may tëjee mooy BGTV di kontaan ci yéen yàlla na seen jàmm yàgg. yow tamit Ami Niang borom baax nga ndax macha allah liggéey rek nga gëm da nga bëgg li ngay def da nga bëgg. ndax maa ngi gis yaa ngi rampe di xuus ba ñëw ci Bour Gueweul TV te jaar nga ci télé yëpp du ma tudd télé yi ñi nga jaar yëpp fi nga jaar tamit bari na macha allah mais loolu yëpp rampe la comme man dama jaar penc mi jaar Saraba jaar Douta Seck jaar Miami jaar Sunset te fépp fekk nga ma fa jaar Midnight moom laa lay wax Bistro de Paris fi nga ma fekk bari na macha allah yow it jaar nga fépp jaar nga Fële TV Bob TV macha allah yàlla sa jàmm mbokk internet yi gis ngeen sama frère la sama xarit la man du ma ni artiste la xam nga lu may wax Boy Médina bi laay wax sama frère laay wax Asta bul yàq sama émission mbokk internet yi nee naa leen sama frère laa toogal kii man du ma ni sama waykat la dama naan sama frère la dox ñoo dëkk Médina fierté la ma toog jàkkaarloog moom waaye nag gis ngeen ni mu may sànne xeer ne ma jaar nga fépp mais amul problème ba tey dama ko bëgg sama rubrique la woon tout dire ak El Hadj Keita maa ngi leen ñu jox rendez-vous ak beneen émission ak Ami Niang One Love